xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD ki di Salma Ibrahima Fall deekub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba Thierno Alassane Sall amalee akub conférence de presse démb daal di xamal sénégalais yi que ne déposé na biir assemblée nationale akub projet de loi ngir ñu daal di abroger définitivement loi d'amnistie bi ci réew mi di Sénégal waaye ne lum nammeeku moom mooy que ne waa parti bi di Pastef bëgguñ leen mel daal di antu ndax ñooñee dañoo bëgg ñu daal di abroger loi d'amnistie bi partiellement. ginnaaw ba Thierno Alassane Sall yëkkatee kàddu yi ni mel nag kii di Salma Ibrahima Faye daal di na ko siy tontu kii di Salma ne kii di Thierno Alassane Sall lu mu jëlee loi d'amnistie bi daal di koy def xeexu boppam lenn rek la ci daal di namm te moom mooy mu daal di ciy amal akub récupération politique ndax ne bu déposé loi d'amnistie biir assemblée nationale ba noppi daal di génn bugg a gëmloo famille victime yi que ne waa parti bi di Pastef ñoom ñooy bañ ñu daal di abroger loi d'amnistie bi ne kookee daa bëgg ñooñee ñëpp daal di féetewoo ak bépp sénégalais bu bëgg ñu daal di abroger loi d'amnistie bi nga daal di génn ci Pastef daal di koy fekk ji. waaye nee nag ci événement politique yu doon am mars 2021 jàpp février 2024 fekk na fi sénégalais yi te ne lu leer ba am moom mooy que ne Thierno Alassane Sall ci politicien faux neutre yi la bokkoon ci réewu Sénégal ndax ne ba événement yooyee di am kenn musta gis Thierno Alassane Sall daal di organiser ak conférence de presse ne day défendre détenus politiques yi wala mu daal di défendre famille ñi nga xam ne moom lañ boomoona ci régime président Macky Sall. nee nag sëgëm kookee di président Macky Sall nekkatu ci bopp réew mi léegi Sénégal wax dañ koy maye ku nekk ku la neex nga daal di wax lu la neex ne li ni mel moom moo sabab kookee di Thierno Alassane Sall di ratatati guddeeg ngoon waaye ne combat boobee war woon a bokk si ñu koy porté ci réew mi di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.